bismillahi rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi ziyaare bu baax a baax alxalifatul aam li tariqati almuridiya xafizahu llahu wa raahu wa aadahu wa ayadahu wa aanahu wa ayadahu wa nasra. wàcc ci annaatiqu rasmi Cheikh Mahamadul Bachir moom tamit xafizahu llahu wa raahu di wax ni sëriñ Bachir liggéey bi nga xam te ni da nga koo sëñ Muntaxa dafa la ko dénkoon nga dénk ko suñ Cheikh Abdou muy waa asxaabul janna te sëriñ Abdul Muhaymin Murtada jiite ko waaye sëriñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma di ko coordonné. daaw bi ñu jógee ci magal bi gi ba tey ñu ngi doon waxtaan ci ay tomb yi nga xam te ni jàpp nañ ni ku ko dolliwaat ci liggéey bi mën naa nekk loo xam te ni njariñ li dana fes. tomb yooyu nag dafa mel ni li ci gën a lëng li ci gën a fes dañ koy tënk rek ndax lu gudd la du xaj ci jotaay bi waaye def nañ ko ab misaax boo xam te ni des na ko traduire ci français ak anglais ak arabe pour mbokk yi man koo jot rawatina ñi nga xam te ni ci ñoom la message bi gën a jëm. bi ci njëkk mooy ñu xam ni Touba comme ni ko kilifa yi jiitu waxe woon léegi nii ab dëkk la boo xam te ni dëkk bu am importance la ci àddina bi waaye dëkk bu am importance la ci diine ndax xel yépp ak xalaat yépp guddi ak bëccëg day jëm ci biir dëkk bi lu fi jógee it ñëpp di ko bàyyi xel. am na dëkk yoo xam ne sax boo fa demee boo nee fa laa jógee rek yow la ñuy daal di jiital ci diine ji te duñu xool ci loo yëngatu wala ci loo nekk. kon dëkk bu mel noonu nag mbir mu mel nii bu fi am ndax ni mooy xades bi gën a rëy ci taarix Sénégal muy màggalu Touba warees naa amaat ay taxaw seetlu yoo xam te ni bu ñu ko dollee ci liggéey bi mën naa amal njariñ ñi fiy ñëw ak ñi nga xam ñoo fi nekk. loolu nag ni ko kilifa yi tënke di ci jiitu mooy ñu bàyyi xel bu baax valeur spirituelle yi al qiyamu ruuxiya yi jëm ci dëkk bi ndax al mabadiul xadimiya muy principe yu Sëriñ Tuubaa yi yépp dafa tënku woon ci ay jikko moo tax mu ni wa bihima yafdulu man qad fadala laa bintisaabihi li man qad i'tala. mu mel ni nag lu jëm ci wàllu liggéey bi ci wàllu journalisme comme ni nga xam te noonu lañ ko tënkee ci groupe bi ak ci liggéey bi mooy ñu bàyyi xel bu baax a baax mbir yi di ñëw. bi ci jiitu ñu bàyyi xel honneur doomu aadama ak fu mu mën a jóge ak ku mën a doon ak diina ju mën a làmboo tamit. niki noonu it ñu bàyyi xel li nga xam te ni mooy ñiy saytu wàllu réew mi ñi nga xam ñoo koy saytu ñu bàyyi xel seeni irshadaat maanaam seeni guideline yi nga xam moom la ñuy joxe wax ni ci lii ci la ñuy jaar. ñu bàyyi xel bu baax tamit di moytu di indi ay image yoo xam te ni moo xam vidéo la moo xam photo la yoo xam day ñaawal maanaam déggu Touba nga xam ne ko gis rek la ngay njëkk xalaat mooy dëkk bii kat kon liñ foogoon ci moom demeewul noonu te fekk mën naa am loola am mbir la mu néew ci lu bari la fay xew. niki noonu it ñu waxoon ni dañ koo tënk ci ay band bu njëkk bi mooy li ñuy wax nitaaxu tatbiq te mooy mbooleem kuréel yi nga xam te ni ñoo tënku ci liggéey bi ñoom ñëpp mënees nañ dëppoo nañ ci loolu. mooy kon lu jëm ci wàllu média bi ak journaliste yi ak ñi nga xam te ni ay acteur lañ ci wàllu fànn maanaam ci wàllu aar ak ñi nga xam te ni ñooy def alminasatu raqmiya muy table numérique yi ñoom ñëpp ak muassiruun yi mooy ñi nga xam te ay activiste lañ yoo xam maanaam ay ñi nga xam te ni ñooy nekk ci TikTok beeg yu mel noonu ñoom ñëpp ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy génne ci biir màggal gi. ak muraasiroon yi nga xam te ni dañ fiy teewal yeneen télé yi lu mel ni télé yi nga xam te ni télé extérieur la ñoom it ku leen di jox benn image wala nga leen di wax ci tam nekk individu nga yebal leen ci kuréel yi nga xam te ni xam nañ leen lu mel ni muqaddimatul xidma wala lu mel ni yeneen kuréel yi rawdu rayaxiin wala yu mel noonu. ak ñi nga xam te ni ñooy def broadcast yi ñëpp tamit ñu ne ñu bàyyi xel lool. bande deuxième bi mooy principe yi ñu wax ni principe yi bokk na ci ñu bàyyi xel bu baax a baax sawnu qudusiyatil mahal maanaam ñu ñoŋal maanaam tedd gi Touba tedd ñu jiital ko ci liggéey bi buñ ko ci jiitalee rek lu baree bari nee na mën naa sell waaye nee na ñu bàyyi xel tamit lépp loo xam te ni day def at tadlilul i'laami yi maanaam day orienté média bi day orienté information yi yóbbu ko ci anam goo xam te ni bokkut ak anam gi nga xam te ni moom lañ ko bëgg a présenté ci àddina bi yépp
yi jël tamit mu bàyyi xel ni li muy jël jëlul kenn nit ñëpp lépp lay jël te li muy jël lépp ci responsabilité Touba lay doon ci responsabilité mouridisme lay doon su boobaa mu xam ni kon moom moo toggoo loolu. niki noonu it ñu sàmm bu baax a baax image bi nga xamante ni moo taxoon màggal jóg te mooy sant yàlla ñu bàyyi ci xel lool. bokk na ci mabaadi yi tamit ad diqatu wa saramatu mihaniya maanaam professionnalisme ci liggéey bi fexe ba lépp looy génne rek nga mën a xam ni lii kat yaa ngi koy génne fii waaye boo ëllëgee des na la ko laaj si kanamu borom subhanahu wa taala. kon ma gën a tënk rek xanaa kon loolu nag mi ngi làmboo ñu xam ni màggal nekkut ab théâtre boo xam te ne da ngaa ñëw di ko jël si waaye xew-xewu diine la boo xam te nii borom ba muy génn di ko tagge di ko sant suñu borom ci ay natt yu méttee métti la jëmoon comme ni ko suñu daam soo da waxee léegi nii. niki noonu it lépp loo xam te nii day ay caaxaan mbaa muy yàq image mbaa muy loo xam te ne caricature wala muy IA ca mooy maanaam IA yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax am na ñoo xam te ni tey ñu ngi jël ay image ay kilifa yu mag a mag leen defar ñuy dox ak yu mel noonu ci njëlbeen gi mën naa nekk lu ñuy rafetlu waaye bu ñu demee xamuñ fan lay mujj. am na borom xam bu jox ne mën nañoo dem ba jël jëmmi yonente bi sax indi ko mel ni mooy wax kon ku tedd ki waxi nopp. niki noonu it nee nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax daal ñi nga xam te ne ñooy participer ci màggal gi ak gan ñiy ñëw bàyyi xel place yu tedd yi image yañ fay génne lu mel ni jumaa yi ak barab yu tedd yi ak rawda yi ak mbooleem barab yu diine yi fi am. te it ñuy fësal bu baax média bi ñuy fësal bu baax a baax jàng alquran mi fi am ak tilaawaat ruuxiya yi muy xasaayid yi ñu fiy jàng ak yu mel noonu xam naa daa mel ni suñu am di mi ngi soññe dafa mel ni dafa xaw a xat tuuti waaye daal lii daal la kuréel gi waxoon ni kon mi nga kon su ko defee kon nee na it ñu bàyyi xel bu baax a baax ci soññu mbooleem sultaat idaariya yi maanaam loolu moom yaakaar naa maire bi mi ngi ciy taxaw ak lu jëm ci wàllu santé bi tamit ñu koy bàyyi xel bu baax a baax place yi nga xam te ne ay place yu dàq la wala yu demee noonu yi nga xam te ne ci biir màggal gi lay dàq ndax balaa màggal moom dañ defar lépp waaye ci biir màggal gi lay dàq image yooyu di ko génne ñaare mën naa xaw a am lu muy def ci psychologie kii seetaan yu mel noonu yëpp di ko tëb du wàññi dara ndax am na loo xam te ni sur le place la am mënee su ko régler avant. niki noonu it sultaatu diiniya al muxtassa ñu bàyyi leen xel bu baax mooy ñi nga xam te ne nii sëriñ bi jox na leen pouvoiru ñu mën a tere mën a digle loolu nag barab yëpp boo fi dem rek am na fa boo demee ci biir jumaa ji am na ñoo xam ñoom la sëriñ bi jox pouvoir boobu boo demee ci biti jumaa ji am na ñoo xam ñoom la ko sëriñ bi jox boo demee tamit ci wàllu lu aju ci dëkk bi yëpp war may am na ñoo xam ñoom la ko sëriñ bi jox ñooñu ñëpp seen ndigal genn ndigal ci sëriñ bi lañ jógee ñu bàyyi xel loolu tamit mu ni niki noonu it band bi nga xam te ni moo ci ëpp solo muy band tasxiix maanaam képp koo xam te ni ab membre nga ci yoonu murid foo fekk loo xam te ni image la boo xam ne bu génnee mën naa yàq te nekkul image du mouridisme ndax image du mouridisme bu dëgg bu yàq amul moom waaye loo xam bu génnee mën naa yàq nga fexe ba nu mu gën a gaawee yow nga jël responsabilité jéem koo corriger nu mu gën a gaawee te loolu mooy dëpp xadisu abi Saïd al-Xudri man raa minkum munkaran ba xadis ba jeex. loolu it bokk na ci loolu al inzaratul kaziba maanaam ay xupp yoo xam te nii nu ma ko mën a wax ci wolof daal mooy rek waaw laaya warning ok mooy waaw mi ngi ko xam naa ni benn bi mooy ashaayaat yi nga xam te nii dañ koy siiwal ci biir màggal gi nga xam ni boo ko déggee ci waxin wi day mel ni maanaam lu ñu wootale fekk benn waaye wut dara rek moo ko wax kenn koo xam day teg benn kiyam rek daa ne kuraay def naa nga wala yu mel noonu ñu xam ne loolu bokkut ci image yu màggal gi jërët di fësal ak di ko jéem a wane wala yu mel noonu niki noonu it comme ni nga ko waxee woon ñu moytu iyaa bi bu baax a baax ndax mën na yàq lu baree bari mu ni waaye tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax honoru nité honoru humanité al karamatul insaniya ak fi aat yi nga xam ne fi aat daifa la ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax muy jigéen ñi ak xale yi di leen sàmm te sàmm yi muy honneur ak dégg maanaam li ñuy dégg ci dëkk bi ñu fexe ba ñoom comme yéen a koy wane ñu fexe ba li ngeen di wane ñu koy dégg ci dëkk bi mbaa ñu koy gis mu nekk loo xam te ne lu rafet la ndax yàkkamtee jaay seen marchandise ba sacrifier ab umma dara jëru ko ci àddina niki noonu ñu bàyyi xel xale yi ak mag ñi ak way feebar yi ak ñi nga xam te ne ñëpp ñu feebar lañ ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni yàlla na nga fàtteloo jërim yi seen i bàyyi ci man niki noonu it ñuy moytu mbir yi di bëgg a ñëw bi ci njëkk mooy aswarul muhina
maanaam ay photo yoo xam te ni photo yu doyadi la yoo xam te ni ñu koy génne ci màggal gi di ko ci jaay wala yu mel noonu bokk na ci misaal photo koo xam te ni ab woykat la wala yu mel noonu ñu génne ko ci biir màggal gi nga photo ko yóbbu ko wala nga génne image bi mën naa am loo xam te ni dina yóbbu image foo xam te ni du gënal ñi nga xam te ni ñooy responsable yi. niki noonu it at tasjilatul mutatafila maanaam ay enregistrement yi nga xam te ni seen borom bu ñu koy wax wut alal mooy nga koy tax di wax wala yu mel noonu ak commerce ñu koy génne muy ay kàddu yoo xam te ni ci ñoom lay jógee te jógeewut ci ñi nga xam te ni ñoo am solo waaye loolu lépp it li ci am solo mooy li benn borom xam-xam waxoon rek ci koo xam te ni da ko doon interpellé ni ko yéen murid yi seen image li ko yàq mooy yu bari yi ñuy def ngeen gis ngeen koy def kooko tontu ko ni ko kon xanaa kon jullit yi yépp kon jullit yi nga xam te ni dañuy def lu bon su boobaa est-ce que da ngay wax ne l'islam moo bon kon kuréel gu nekk am na ay conservateur ñoo xam ne li sëñ bi bàyyi woon dañuy téye am na ñoo xam ci cat la lay nekk ñoom toujours maanaam loolu mooy xew ci àddina jamono yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam amoon na te moo ëpp foofu moo tax gis nga sax wa qalilun maahum ñi baax dañuy néew walakin aksarahum toujours la alquran di wax bokk na ci it yi nga xam te ni suñu Cheikh Abdou ñoom tënkoon nañ ko mooy ñu moytu bépp image boo xam te nii des koy bàyyi xel te baaxut wala image boo xam te nii image bu reelu la nga xam te ni dañuy nga gis koo xam te nii li ko itteel ci màggal gi lépp mooy ay wayantu yoo xam te ni ay way reewantu la maam ree ak di animé pour bëgg nit ñi reetaan wala yu mel noonu loolu nag li koy gën a firndeel mooy tey bu fekkee bàyyi nga xel bu baax a baax ki nga xam ni mooy borom màggal gi lim daj fa mu nekkoon ak lam fa sonne ci ñun dong ñoo taxoon kon ay reetaan taxul woon mu sos mbir mi kenn du wax ni reetaan baaxul na waaye maam def ko muy principal ci màggal gi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax saa yu jub si image yoo xam te ni image yu reetaan loolu lay doon wala yu mel noonu nga xam te ni tamsil drame yi lay doon kon daal dafa mel ni yëf yi bari na lool ni ko ñoom suñu si du tënke waaye xam naa buñ junjee lii rek mën naa nekk loo xam te ni dana jëriñ kon sëñ Bachir tamit ñu ngi lay ziyaare waat bu baax di la ndokkee la xam ne liggéey bi nga xam te ni boole nga ñu ci lu rëy la ci ñun sëñ Cheikh Abdou tamit wax dëgg yàlla mu ñu booleel muy ñaari yëpp Muhaymin ak Abdul Ahad ñoom ñëpp ñu ngi doxin woo xam te ni ak ñu ngi ko àndal ñoom suñu mubaarak ñu bari teewuñu fi waaye ñi liggéey ci liggéey bi rëy bi ñi koy liggéey ñëpp kenn feeñ ci man maa ci nekk di wax ni waaye ñi ci am solo ñëpp ñu ngi ci suuf rawatina suñu Cheikh Abdou toujours mooy coordonné ci suuf te bu wax jotee day bàyyi nit ñi di wax kon ñu ngi ciy sant bu baax di gërëm di wax ni ñu ngi sant mairie bi bu baax tamit ci li mu wax ni dina ko participer ci liggéey bi ñun tamit en tant que ay entrepreneurs yu nekk ci dëkk bi incha allah loolu ñu wax ci carburant bi dinañ fas yéene bu ñu joxewut xaaj bi it ci Guédé Oil ñu joxe ci loo xam te ne lu am solo lay doon muy addee suñu mbàkk bi sa jëm suñu Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf sëñ docteur sëñ Khadim kaddu yi am na solo lool day mel ne ñaari kaddu yooyu noonu bokk ci gën a am solo ci jotaay bi nga xamante ne mooy lancé activité wu màggal gi ak ni nga xamante ne noonu la waa comité d'organisation bi fas yéene liggéeyee lépp lu jëm ci wàllu activité yi ñuy def sëriñ Mamour Mbacke Hamdi wax na ko déglu ngeen sëñ Ousmane mi nga xamante ne